waaye gis nga ni bi nga xamee ne Iran dal nañ seen kaw ñoom waa Israël yàggul dara nga gis américain ñoom it génn di jàppale seen mbokk yooyu nga xam ne duñ ay jullit léegi nag kon jullit ñi ñoo wanante gannaaw su ko defee yéeféer yi joxante loxo motto luñ song rek daan leen loolu li ko waral mooy firi kóllëre gi ñu firi kóllëre suñu diggante suñu mbokkum jullit lu ko dal ñu toog seetaan moo waral li am waaye xam nga ne jullit ñi toll ci àdduna bi su fekkoon ñëpp a jóg dugal seen lox dugal seen doole lay am ne du mën a am kon loolu li ko waral mooy firi kóllëre moom la Abdullah ibn Abbas waxoon mu ni saa yu ngeen demee ba firi kóllëre kenn sàmmatul kóllëre li yàlla njëkk def mooy yebal ay noon yi dal seen kaw di leen fàtt du ngeen ci mën dara mbokk jullit yi ñi nga woon ci nit ki am asaka ba noppi te bañ koo génnee daan yi nga xam ne moom la ko sariya di daan nit ki bu demee ba toll ci xar-xarle lépp lu mu amoon ci àddina day ngéeju woon joxe ko te des ak yàlla waaye balaa loolu ñuy fàttali nit ñi li ñuy tuddee tahiyatul masjid saa boo ñëwee ci jàkk gannaaw sa wàll man nga koo julli du aajowoo ngay xaar dara maanaam li ma bëgg a wax mooy tahiyatul masjid joteewul ak noddu gi dara ndax noddu gi sunna boppam la tahiyatul masjid sunna boppam la da nga gis ñoo xam ne bu ñu agsee ci jàkk ji fekk ñi noddu dañuy toog ba noddu gi daanuñ ñu doog a julli loolu jarut ndax ñaari sunna la yoo xam ne bokkuñu noddu gi sunna boppam la waaye ñaar rakk yi ngay julli sunna boppam la te ñaari mënuñu royante ba tax na noddu daal li ma bëgg a wax mooy war laa tënk ngay toog day mel ni sax noddu gi moom fekk daanuwut kenn mënta julli loola demeewul noonu ak kon yow saa bu agsee ci jàkk ji moo xam ñi ngay nodd wala nodduñ man ngaa def tahiyatul masjid dal di toog waaye du aajowoo ngay xaar noddu ba noddu gi daanu nga jóg di julli mu mel ni dangaa joteeg noddu gi dara te déedéet noddu gi sunna boppam la tahiyatul masjid bi ngay def muy nuyu jàkk ji sunna boppam la te nekkul ñaari sunna yoo xam ne dañoo mën a royante kon loolu nañ koy bàyyi xel léegi-léegi nit ñi dañ koy fàtte looloo war alquran ne wa sakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dil fàttali jaam ñi te xam ne fàttali dana jëriñ koo xam ne ku gëm yàlla la kon ñu ngi koy fàttali nit ñi ñu xam ne tahiyatul masjid muy nuyu jàkk mooy ñaari rakk yi ngay julli balaa ngaa toog joteewut ak noddu gi dara ba tax nga war koo xaar saa yu agsi moo xam ñi ngay nodd wala nodduñ kabaran nga julli doog a toog loolu it nañ koy bàyyi xel kon gis nga am asaka ba noppi bañ koo génnee daan yi nga xam ne moom la sariya di la daan loolu war Abdullah ibn Abbas nee nag radiyallahu anhuma saa yu ngeen defee juróom rek yàlla nattoo leen juróom yoo xam ne du ngeen ci man dara muy saa bu ngeen firi kóllëre nga xam ne yéen julli ni yéen a fasante kóllëre daal di ko firi kenn sàmmatut kóllëre su boobaa kon li leen yàlla nattoo mooy day hebal ay noon seen kaw ñu di leen di rey loola nga xam ne kon firi kóllëre lu bon a bon la moo tax lii nga gis nga xam ne mooy xew ci diggante Israël ak Palestine ba tey bul foog ne dafa bàyyeeguñ ba léegi ndax yahud mboolem lu yàlla bind yahud moo ci gën a bon mboolem musiba yàlla wan na leen ko waaye terewut saa buñ génnee ci musiba wa rek delluwaat ci lañ nekkoon moo tax ñi gën a yées ci kaw suuf ci mbindeef yàlla yi mooy yahud ndax ñooy ñi gën a bañ jullit ci kaw suuf moom nga dégg alquran naan la tajidanna ashadda an-naasi adaawatan lillazina amanu al-yahud ñi nga xam ne ñoo gën a bañ jullit ci kaw suuf nga xam ne bëgguñ koo gis
ñooñu mooy yahuud yi nekkoon bani Israël ba tey ñuy continuer di faat waa Gaza. kon loola gis nga ba léegi mu ngi am li ko waral mooy jullit ñi seen kóllër gi ñu fasante woon dañ koo firi. jullit buy xeex ak moroom jullit nga war koo dimbalee daal di ko seetaan te ku ne xam ne ne jullit ñi niñ toll ci àdduna bi su fekkoon ne nekkuñ di seetaan lay am ne du mën a am. waaye gis nga ne bi nga xamee ne Iran dal nañ seen kaw ñoom waa Israël yàggul dara nga gis américain ñoom it génn di jàppale seen mbokk yooyu nga xam ne duñ ay jullit. léegi nag kon jullit ñi ñoo wanante gannaaw su ko defee yéeféer yi joxante loxo motto luñ song rek daan leen. loolu li ko waral mooy firi kóllëre gi ñu firi kóllëre suñ diggante suñ mbokkam jullit lu ko dal ñu toog seetaan moo waral li am. waaye xam nga ne jullit ñi toll ci àdduna bi su fekkoon ñëpp a jóg dugal seen lox dugal seen doole lay am ne du mën a am. kon loolu li ko waral mooy firi kóllëre moom la Abdullah ibn Abbas waxoon mu ne saa yu ngeen demee ba firi kóllëre kenn sàmmatul kóllëre li yàlla njëkk a def mooy yebal ay noon yi dal seen kaw di leen fàtt du ngeen ci mën dara. ñaareel bi mu ne tamit su ngeen demee ba attiwu leen li yàlla wàcc mooy yàlla wàcc alquran dina lii ngeen teg ko fa wut yeneen atti yoo xam ne da ngeen koo teg seen xelaatu bopp. su ngeen ko defee yàlla baril ci seen biir ak ñàkk nga xam ne kon ñi ëpp ñu ñàkk la ñu doon te ku ne xam ne na loola dal na suñ kaw. saa buñ demee ba attiwuñ alquran yàlla wàcc ay atteem ci teg ko ne uti ay atti yu bees ci ay tubaab li yàlla njëkk a def mooy baril seen biir ak ñàkk nga xam ne da nga liggéey ba sonn waaye taxut nga am dara. loola jàpp ne ne ku nekk mu ngi ciy teg bëtam. mu ni ba tey su fekkee da ngeen a dem ba ñaawteef yi nga xam ne dañ ko daan nëbb muy ak njaalo dañ ko daan nëbb da ngeen a dem ba ci mbedd mi ngeen koy defee di ko feeñal di ko publier. su ngeen demee ba àgg foofa da ngeen xam ne yàlla dana bëril ci seen biir ak dee nga xam ne ba dee lu yomb la te ku ne xam ne ne jamono ci lañ toll dee yoo xam ne da nga naan léegi lañ fi toog maak moom léegi lañ ma ko tàggee maak moom démb ñoo bokk reer. loola liñ koy dégg lu bari la te xam nga ne ci gannaaw yàggul dara da nga daan toog ñaari at ñetti at doo dégg ko faatu ci dëkk. waaye léegi amul benn at boo xam ne da nga gis ñaar ñu faatu ñetti ñu faatu ci benn at. li ko waral mooy njaaloo gi nga xam ne ku ko daan def da nga koy nëbb dañoo dem ba nëbbatuñ ko dañ koy feeñal di ko publier moo waral yàlla bëril dee gi suñ biir kenn mënu ci dara. mu ni ba tey su fekkee da ngeen a dem ba képp kuy jaayati na ngay jaayee jaarut yoon maanaam da ngay def lu ñu tuddee tatfiif yow daal da nga am balaas boo xam ni moom ngay jaay ak bi ngay jëndee. su ngeen demee ba àgg foofa xamal ni yàlla dana leen tere gàncax mooy da ngeen bay tool yu bëree bëri te yaatu waaye tool ya la ngeen di bay du leen mën a dundal. loola ku ne xam ne li ñuy bay ni muy yaatu su fekkoon ne barke baa ngi ci ko doon ñëpp ci li ñuy dund du aajo kenn dem di noraani. waaye gis nga loo bay lu mu bëri bëri balaa nawet di jot yaa ngi koy yàkkamti dara warul ko loo mooy ak tatfiif bi nga xam ne moo tasaaroo suñ biir nga xam ne yow bëskil bi ngay jaay ak bi ngay jëndee da nga dem ba yàq bëskil bi bii ngay jaayee bii ngay jëndee nga xam ne ki ngay jaay ki ngay jënd ci moom sooroo daam fukki kilo juróom-ñetti kilo lay am àq yooyu ngay lekk dañ leen yóbboo da ngeen bay ba sonn waaye teriwul la ngeen ne bay du am benn barke. mu di la waxaat ne su ngeen demee nag ba asaka nag mii yàlla digaloon leen nangootu leen koy génne kenn nangootul génne asaka mu ni na su ngeen demee ba àgg foofu yàlla day téye am ndoxam boo nawee jotee yàlla téye ndoxam mais bañ a taw mbaa su tawee tamit maanaam du mujj baax. loolu nag ku ni xam na ne ñu ngi ci egsi ndax xam nga ni réew mi ni mel su fekkoon asaka ni mu waree ñu ngi koy génnee noonu ak koroon ñàkk gu bëri yi dana daal di wàññeeku waaye ñi ëpp ci ñaamalal nangu ñuy génne asaka loolu lu doy war la. moo tax sunu borom subhanahu wa taala di wax ne na ngeen joxe ci li nga xam ne yàlla mu leen ko wërsëgal njëkk ba ndi dee di ñëwal. su dee ñëwee nag da ngeen di saalit na yow yàlla soo ma yéexi woon ab diir koroon de danaa saraxe danaa bokk ci ñu baax ñi. yàlla nag di tontu bakkan boobe na ko walan yuaxirallaahu nafsan isaa jaa ajaluhaa
wallaahu xabiirun bima taxmaluun. yàlla kat bépp bakkan boo xam ne tey nga war a faatu tey rek ngay faatu kenn na mënu ci dara, ndax boo fa yàggee rek da nga saalit, waaye terewut yàlla lem dogal xas na ko dogal. kenn na mënatul fexe nga dundaat. bisub dee moom bisub dee dong lay doon, mënta nekk bisub dund. kon li mu bëgg wax mooy balaa ngeen di àgg foofa képp koo xam ne yàlla jox na la nga mën a génne asaka na nga ko génne te nga xam ne yàlla moo la ko digal. am na benn waay bu ñuy tuddee Sa'labata ibnu Xaatib, nekkoon ku baax ci njëlbeenam daal nekkoon na koo xam ne ku yiwlu woon, nekk saa bu mag, nekk saa bu baax. waaye daal daf daan ñëw ci jàkk ji, daawut nag tardé benn julli mbooloo yëpp ci biir jàkk ji la ko daan defee. julli jumaa daaw ku tardé. léegi nag su ñëwaan bu jullee ba noppi rek bu ñuy sëlmal nag mu ni bërit génn jàkk ji dellu kër ga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xool ba mu yàgg mu ni ko Sa'labata, lan moo tax ngay jëf-jëfi naafiq ji? li ma faala fi'lal munaafiqiin. te xoolal li mu tuddee jëfi naafiq mooy koo xam ne boo sëlmalee na bërit gaaw génn jàkk ji mu mel ni jàkk ji dalay lakk. ku mel noona loolu la ko tuddee jëfi naafiq. kon loolu li ñu ciy jàngee moo nañ bàyyi xel ne nit ki saa bu sëlmalee yaa ngi am soxla yoo xam ne du jeex te kenn mënu koo faj ku dul yàlla. kon nag loo yàkkamti defal sa baaqiyaatu saalihaat, mooy li ñuy tuddee tasab, mooy subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. nga def ko juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent, nga mottalee téeméer ba laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loolu la ñuy tuddee tasab, mooy képp koo xam da ngaa sëlmal loo yàkkamti biir jàkk ji fexeel ba def sa tasbihaat, te mooy subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. loolu ngay wax juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent, muy téeméer bu manqué benn. nga mottalee téeméer ba laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. lii mooy baqiyaatu saalihaat. moom nga dégg alquran ne wal baqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun amalan. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi nag Sa'labata bu jullee rek gaaw génn jàkk ji dem ci kër ga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan moo tax ngay jëf-jëfi naafiq ji? mu ne ko yaa rasulallah, man de dama nekk ku ñàkk, awma dara, benn mbubb la am boo xam ne su may ñëw ci jàkk ji moom lay sol, te benn mbubb bi maag sama jabar ñoo ko bokk. su may ñëw ci jàkk ji moom lay sol. léegi su ma sëlmalee nag soxna si daa war a julli te amul lum jullee, mbubb mii ma sol moom lay dem ba ca kër ga jox ko mu doog a julli. gis nga kii ñàkk na ba benn mbubb moom la am, te mbubb mi sax mook jabaram ñoo ko bokk. dafay julli ba noppi simmi abal ko mu doog a mën a julli. kon gis nga ñàkk lu amoon la naka jekk. léegi nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii mu ne ko yaa rasulullah, ñaanal ma yàlla mu may ma alal ju bëree bëri. bi mu waxee lii nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul fàtte ne ni mu xamee zahir noonu la xamee baatin. bépp nit bu mu jàkkarloo yow dana xam sa texe ak sa texee di, dana xam sa zahir xam sa baatin, dana xam yow naafiq nga wala nekkoon naafiq. waaye loolu daaw ko wax. looloo tax moom yàlla mayoon na ko ba bu daan julli sax daan na wax sahaaba yi na mbaa xam ngeen ne ñi may njëkk siggi bu ma rukkooyee di ma njëkk siggi sujjóot maa ngi leen di gis comme ni may gisee sama kanam. nga xam ne kon moom amutoon bëti gannaaw waaye amoon na gis ak gannaaw. léegi nag bi waxee lii bi ko Sa'labata waxee lii mu ne ko Sa'labata, mbaa yi ngeen a tos kore nga alal ji ngay sàkk te nga muñ, maanaam na nga doyloo alal ji la yàlla jox lu mu néew su ko defee nga mën koo sant, moo gën nga sàkk fi alal joo xam ne day bëri ba daw yow doo ko attan. moo tax mu ne ko qalilun tu'addi shukru xayrun min kasirin la tutiqu. alal joo xam ne dafa néew nga mën koo dunde sant ci yàlla moo gën ngay ñaanlu alal joo xam ne soo ko amee mu yóbbu la maanaam safara. waaye gis nga nit naka jekk dafa bëgg alal taxul mu bàyyi. mu dellu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko yaa rasulullah, ñaanal ma bu ma bëri alal lool
ma nekk koo xam ne daal ku bari alal lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa man nekkuma sa royukaay wu rafet te man mii xam nga ne awma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkutoon na ku ñàkk koo xam ne fakkiir la waaye li mu doon am daka daan jox ci yoonu yàlla. xam nga su fekkee li nga am bëri na waaye li ngay dépassé da ko ëpp dafay mel ni amoo dara waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñàkkutoon alal waaye li mu daan am da ko daan jox jaam yàlla yi da ko daan jox jaam yàlla yi loolu taxaw mu mel ni ku ñàkk waaye mostu ñàkk. bi nga xamee ne wax na ko lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gis nga doj yi ak xeer yi su ma bëggoon ñu nekk wurus nekk xaalis man ma moom leen ko doon doj yëpp daañ soppeeku wurus ak xaalis ma moom leen waaye soxluwuma ko waaye lii taxul mu bàyyi mu dee la ñëwaat yoonu ñetteel ne ko maa ngi gën ci yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg saa yoo ma ñaanle ba ma am alal ji képp ku ci bëgg danga ci jot lii la ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na xam ne kii xir na ci alal te nag nit ku ñëw ci yow ñetti yoon wax la soxlaam boo ko fajalul rek maanaam mu gisee ko neneen ci la daal ne ñaan nag na yàlla nga wërsëgal Sa'labata mii alal ju baree bari. Sa'labata daal bi muy génn rek ñu sarax ko am xar mooma daal di judd waaye nee na ki nettali xissa bi nee na daal alal ji dafay dolleeku mel ni ay sax maanaam li sax mën a bëri alal ji noonu lay yokkoo maanaam daal xar mi mu am bi mu juree yàggu dara mu amaan nag muy juree noonu nag jurgu gaaw goo xam ne kenn xam mënulu koo misaal ndax ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom maanaam amul xaar buy ñaan rek yàlla def bi mu ko ñaanal rek mu daal di am alal ji bëri diggante xar ak bëy ak nag ak jilem lim ci am kenn xamul nu mu toll. léegi nag mu dem ba nga xam ne alal ji mu am mooy xar yeeg bëy yeeg nag yi gilem yi xajatul ci biir Madina mu daal di tuxu génn dëkk bi dem ci wenn xur ci xuri Madina yi nga xam ne kon toroxtaan di ñëw na ndax nit ñi gàddaay de bàyyi ko fu nekk di fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir Madina moom muy gàddaaye Madina dem ci àll ba te dara yóbbiir ko la mooy alal ju bëri. bu mu àggee ci xur woowa nag di fa sàmmee te kat waxtu yëpp nag ci jàkk la daan julli mu dem ba mu yàgg alal ji xajatu ci xur woowa mu dee la tuxuwaat seet feneen fu gën a yaatu mu tuxuwaat foofa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj na moom Sa'labata julli jumaa rek lay mën a ñëw yi ci des yëpp ca gàtt ya la koy fekk julli takkusaan ak tusubaar ak gée yëpp ca gàtt ya la koy fekk ajuma daal la mën a ñëw ci jumaa ji. mu dem ba mu yàgg gàtt yi gën a yokk far ajuma jëm daan ñëw sax matut koo ñëw te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa baaxoo woon saa bu julli ajuma day dajeeg mbokk yi di saafante ñoom képp ku mu gisul rek mu daal di la laaj. benn bis nag mu laaj sahaaba na wa ana Sa'labata ñu ne ko Sa'labata di gàtt mi dañoo bëri ba xajul ci dëkk bi léegi nag daal tuxu na ci wenn xur foofu lay sàmmi ay gàttam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na yaa wayha Sa'labata aywa Sa'labata mi torox na di gàtt yi daal moo tax daal mu génn dëkk bi bàyyi jumaa ji jullitul julli mbooloo xam nga ne kii torox na. bi mu waxee lii moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci jamono yooyu asaka daal di wàcc muy xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa wa salli alayhim. léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni ñaar ci Bani Salim ak Bani Juhayna na leen dem leen ngeen jël seen asaka yi ngeen andil ma ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom dafa amoon lu ñu tuddee jaraaf mooy lu ñu tuddee as-saa'i jaraaf nga xam ne bu asaka jotee muy diggante gàtt xar ak bëy ak nag gërëm ñi ko am yëpp bu heure bu jotee daf leen de tasaare ne dem leen ngeen jël asaka yi andi ko fii ma jox ko ñi nga xam ne ñoo ko xëyoo ba heure bu jotee ne mu tànn ñaar bindal leen leetar na leen dem leen ci Bani Salim ak Bani Juhayna ñu ànd ñoom ñaar dem jël asaka ya ñëw ci Sa'labata ne ko Sa'labata Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga jox ñu suñu asaka ñu yóbbul ko jàngal ko leetar bi mu ko xoolee mu ne lii de li mu niru rek mooy fay lem ñaanaan ba ma am alal léegi nga bëgg man lay alal li muy tekki rek mooy em gis nga doomu aadama lu alalam bëri bu fekkee sa xol bi la nekk joxe ca kenn doo ko mën a def doo ci mën a lekk doo ci mën a lede
moom la maam Xalifa doon wax ne di leen ñaan yàlla bëril alal seen loxo yi waaye nag na sori xol yi moom na ci yàlla rekk nekk. mu ni alal bu nekkee sa loxo sa tënk danga ca mën a lekk yow mi ko moom man caa joxe te doo ko yëg waaye mu ni alal ku mu nekk sa xol yow mi ko moom sax doo ci mën a lekk wala waxuma laa di ci joxe te loola kon boo dee dem safara loolu nag yàlla na ci yàlla musal. kon yàlla na yàlla bëri alal si tënk yi waaye xol yi yàlla na ci yàlla rekk nekk. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bi ñëw ci Saalabata nag jàngal leetar bi mu ne lii fay lempo lay niru mu ne leen waa dem leen ma seet. léegi biñ demee nag waraat asaka yëpp daal di indi jël siwaat ci Saalabata dafa mel ni imaam ñëw na lu ca leer yàlla la lu ca lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasa in uridu ila al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bu leen fàtte abonné seen bi Taysiroul Assir TV ndax nga xam ne vidéo bi ñu dugal nag di nga bokk ñu kenn jot te li si gën a ñaan nag mooy abonné gratuit la doo ci fay dara te loolu danañ yokk doole kon nag abonné leen te ngeen partage jërë ngeen jëf.